kon maam Cheikh nee na bismillahi baagi moom moo nekk bàyyi bàkkaar nee na siin gi moo nekk bàyyi lu ñu sit miim gi moo nekk Muhammad mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxiila mu ne am na ñu wax ne albaau baagi bahaullaahi mooy taaruk yàlla gi o siin gi sanaullaahi mooy kewek yàlla gi wal miimu nee na miim ga mulkullaahi moom moo nekk nguuruk yàlla gi nee na waxiila ba tey am na ñu wax ne boroom xam-xam yu wax ne albaau baagi barrullaahi mooy mbaaxuk yàlla gi wa siin gi sanaullaahi mooy selluk yàlla gi mooy kawek yàlla gi wa miim ga mulkullaahi daaimullaahi mooy nguuruk yàlla gi ak kawek yàlla gi wal alif ga ca allahu ga nag la lay jàngal maanaam téere bi nag dafa dox jëm lool ci maarifa waaw maanaam tasawuf dëgg ahlu tasawuf dëgg ñooy gën a mën a dégg téere bi bu fekkoon ne nag moom la ñuy jàngale dëgg am droit mën a tojeex bi xaqiqiyan kon bu ci nekk danañ ci taxaw boo xam ne bu yaatu la dégg nga nee na wal alifullaahi isaaratun ila wahdaniyatillah mais ne boo demee ci ismu zaati mooy allahu alif ga ne dafay tegtale kenn ku yàlla gi dégg nga alif moom boo ko dàqee delloo ko dégg nga cosaanam moom lu muy tegtale mooy benn rek lay tegtale kenn waaw walaamu laam gi laamul awal mu ne isaaratun ila lutfullaahi laam gu njëkk gi dafay tegtale ci mbaaxuk yàlla gi maanaam ñeewenti gi yàlla ñeewenti ay jaamam walaamu saani laamu ñaare gi tamit dafay tegtale liinuhu qulubul aarifina maanaam yàlla tàggat gi muy tàggat ba nooyal xolub aarifina billahi yi ñi xam yàlla waxëw xal kubeer ga day tegtale ne ne hidaayatuhu ak gindeekoom kon lépp dafa nekk ci allahu waaw istiraaj bi minallahi ilallahi rek dégg nga huwa allahu waaw wa ma huna ilallahi ma kaana allahu lépp waaw lépp day delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala mooy zaati bañ nag wa zaati lañ ko tudd ismu zaat boo xoolee kon kenn ku yàlla gi boo ne allahu dëggal nga kenn ku yàlla gi dëggal nga yërmandek yàlla gi dëggal nga gindi aarifina yi pour ñu xam ko ba mën di wax dëgg mbaa xam nga waaye dëggal nga gindi gi muy gindi jaamu innaka lan tahdi man ahbabta walakinna Allahu yahdi man yasha lahum ñeel leen hidaayatu lahum gindi gi nga xam ne mu ngi gindi jaam ñi ñeel leen arrahmaanu mu ne arrahmaanu dunya arrahmaan moom mbir la moom suñu borom da ko jagleel ñooñ àdduna bàyyiwu ci kenn dégg nga jombalewu ko kenn teggilewu ko kenn ñëpp la ko tasaare war rahimul axira rahim nag moom yàlla da ko féetale alaxira wax naa leen ne mooy yërëm ku ko neex ci àdduna bi maanaam yërmandeem gi moom téelut ko kenn dégg nga kulal waraax suñ borom da leen di jox min rahmatihi da leen di jox ci yërmandeem kon arrahim nag da ko dencal ñi ko yëgoon ci àdduna ñi ko doon jaamu ci àdduna ñim tere woon a nelaw ci àdduna ñi daan joxe seeni alal ci àdduna ngir moom ñi daan def lu baax ci àdduna ngir moom ñi daan wax lu baax ci àdduna ngir moom ñi daan seen doole di ko def ci yoonu yàlla ngir moom allahu akbar ñun ñooy moom rahman dama xam ne al yawma azillukum fi zilli yawma la zilla ila zilli tey moom kaay leen yéena nekkoon ca naaj ba gaay naan da ngeen a dof yéena doon joxe seen alal gaay naan bëggu leen dara yéena doon dox guddeeg bëccëg ñu naan xamuñ li ngeen dox da ngeen di taxawaalu kaay leen nag al yawma azillukum kaay leen tey ma keral leen ila zilli ci sama ker tey nag kerom dana fi saf ndax yow ma tey jii day laa zilla amul genn ker ila zilli gudul sama ker yàlla nañu yàlla dugal ci rahman mu ne fal xamdu cant nag moom arbaxu ñeent la xamdul xadimi lil xadimi
hamdul qadimu lil hadisi hamdul hadisi lil qadimi hamdul hadisi lil hadisi. Cheikh Ibra ne fal hamdu cant nag arbaon ñeent la. Al qadimu lil qadimi maa maana al qadimu lil qadimi cant ku bàyyee ko ci borom bi dellu ci boromam mu ne ka alhamdulillahi comme nga wax ne alhamdulillahi cant ñeel na yàlla waaye xoolal allazi yàlla mi nga xam ne xalaqa samaawaati wal arda moo bind asamaan yi ak suuf yi ci ku mu dellu sant naa yàlla yàlla mu bind asamaan kon cant ga lépp daal delluwaat ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne wala nga wax ne awil xadimu lil xaadisi dégg nga cant goo xam ne daa bàyyeekoo ci buur jëm ci jaamam dégg nga mu ne kat ni amal abdu innahu awaab yonent yàlla ayuba bañ ko tegee natt ba muñ ba yàlla sant ko ba tudd ko abdul hamid ca kaw asamaan gaa yi xam ne ko noonu turam wa léegi nag ba mu ñëwee ba teggal ko natt ba yàlla wax ci alquran ne ni amal abdu innahu kaana awaabun mu nekk ni amal abdu innahu awaab kon daf la firndeel ne cant googu am na jaam yu suñu borom sant Sëñ Tuubaa nee na yàlla sant na sakarani rabbi inda jundihi yàlla dajale na soldaara mi sant ma kon wa awil xadimu lil xaadis sant gi buur di sant jaamam mu ne awil xaadis lil xadimi wala cant gi nga xam ne jaam dana ko sant boroomam mu ne ka xawli naa comme ñu wax ne alhamdulillahi cant ñeel na yàlla rabbil alamina mi borom adduna bi aw wala boog xaadisu lil xaadisi cant gi ki ñu bind maanaam ki ñu amal ki ñuy xewal sant ki xew nga maanaam ki la jëfal lu baax nga delloo ko man laa yaskuru naasa laa yaskuru laha dégg nga mu ne ka xamdina li baadina comme suñu sant ka xamdina comme suñu cant li baadina ci ñenn ci ñoon fal kulla kenn ku benn bu nekk nag ci cant yooyu lillahi daa ñeel yàlla benn bu nekk ci cant yooyu lillahi daa ñeel yàlla ndax lan li annahu ndax moom yàlla rabbul ibaadi mooy borom jaam yi comme moom jaam yi nag wa rabbul a'maali mooy moom seeni jëf yàlla moom jaam yi waaye yàlla moom seeni jëf mu mel ni fii la ubbee téere bi fii la yem bu dellusee nag bu ñu dellusee incha allah talaata danañu jàngale Cheikh Ibrahima ni mu jàngalee nag koor ci koor allahu akbar kon mbokk yi mën nañoo teg foofu suñu baaraam ci li nga xam ne moo nekk fukk fal kullu cant yëpp daal lillahi ñeel na yàlla li annahu ndax moom yàlla rabbul ibaadi mooy borom jaam yi wa rabbu a'malihim moom yàlla jëfi jaam yi insha allahu taala wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa kamilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma nakhtaru ya allah